yéen ñuy faral di ñu bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 comme nin ko baaxoo di ko ànd ak yéen mu nekk ay di fi jàllale yenn information yi nga xamante ni mooy am ci réew mi ak bitim réew waaye di fi indil yenn waxtaani diine yu am solo yi waaye yenn information comme yiñ ko yi xew ci réew mi waaye yenn analyse yi nga xamante ni boroom xam-xam yi wala analyseurs yi nga xamante ni si dañu am ay wala boog ay kàngam leen ci seen domaine dinañ koy faral di def ñuy faral di ci ànd ak yéen di leen ko baaxe fii ci Mawahibou 221 ngir gën koo tasaare njëriñ bi gën a yaatu mu mel ni comme niñ ko xamee kii di Cheikh Bara Ndiaye nga xamante ni baaxoo nan di ànd ak moom alxames bu jot rek après tàkkusaan ginnaaw bu tàkkusaan jotee fële ca Walfadjri mu ci ànd ak kii di Sanjoogu Mbeng ñoom soxna biti ak ki nga xamante ni ñooy ñoom Chouaïbou mu mel ni tey ñëw na bu baax a baax xëy na day mel ni sax waxtaan bi lépp da koo tënk rek ci li nga xamante ni mooy confrontation bi nga xamante ni doxoon na ci diggante kii di Adji Sarr ak Ousmane Sonko muy Adji Sarr bi nga xamante ni moom moo tuumaloon Ousmane Sonko ni daf ko doon violé waaye bu pare dal di koy menace de mort maanaam di koy menace de mort dal di koy xamal ni que kat li muy def bu siwee dina ko rey mu ni loolu lépp kii di Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci bu baax a baax ci confrontation muy jàkkaarloo bi nga xamante ni amoon na ci seen diggante ñoom ñaar mu mel ni Cheikh Bara Ndiaye nag indi na ci ay leeral yoo xamante ne xañ na ñu bari ci sénégalais yi ak sénégalais yi xamagun ko ndax kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr doon di kenn ku ne génn naat taxul ñu def ci ay yaatal ndax comme ñoom yoon da leen di tere ñu wax ci xóotal ci dossier bi kenn waxu ci mais kii di avocat seeni avocat ñin ci jot a dégg ñu waxagun ci lu leer mel ni kii di Cheikh Bara Ndiaye mel ni ci régime wax na ci ba la xew ci biir lu bëree bëri waaye li ci gën a kiiwit wóorit mu wax ni ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon nga xam ne jigéen na 40 nit 40 personnes amul kenn koo xamante ni dinañ ko laaj lii ma wax mu weddi ko kii di Cheikh Bara Ndiaye ñëw na nag ci li nga xamante ni moom lañ gis côté ñi nga xamante ni mooy maître El Hadji Diouf ni mu ko waxe ak ñenn ci ñi ànd ak Adji Sarr ni kii di Ousmane Sonko kat ba newee ci bureau ba tontuwul Adji Sarr itam tontuwul moom kii di Cheikh Bara Ndiaye kat nee na loolu kat du dëgg ndax moom mii di Adji Sarr kat moom donte ko moom moo tuumale moom moo war a moom lañ war a laaj mu tontu mu indi ay firnde yoo xamante ni kat day firndeel ni moom lim tuumale dëgg la waaye ki nga xamante ni moom lañ tuumaal di Ousmane Sonko bu ko neexee am na droit lànk bañ a wax te nee na kii di Ousmane Sonko laaj yan ko laaj tontu na ci ñam war a tontu kenn daal la wax ni du ma ko tontu muy parquet bi maanaam procureur rek ña ko fa nekkal neen yéen du ma leen tontu ndax da ngeen a bokk ci complot bi kon amul yelloowu leen ma leen di tontu mu ni kii di maître El Hadji Diouf itam kii di Ousmane Sonko xamal na ko ni ko yow itam du ma la tontu ndax instant yi waroo nekk sax avocat ndax yoon da laa daan dal di koy fàttali waaye li ci gën a yéeme kii di Cheikh Bara Ndiaye comparé na bu baax maanaam viol bi nga xamante ni dañ koo giñoon kii di maître El Hadji Diouf ak bi nga xamante ni moom la Adji Sarr giñ Ousmane Sonko mu ni maître El Hadji Diouf kii di Ousmane Sonko laaj na ko wala boog Ousmane Sonko wax na juge bi ni ko léegi da ngay comparé giñ yéen ma giñ ak giñ bin giñ maître El Hadji Diouf ndax ndaw si nga xamante ni moom giñoon maître El Hadji Diouf viol bi wala moom la El Hadji Diouf violé woon ci li kaddu Cheikh Bara Ndiaye def moom la El Hadji Diouf bëggoon a violé bokk moom la bëggoon a violé bi mbir mi jàllee kat dafa woo way juram dal di koy xamal ba pare mu woo ay xaritam mu ni ndax kii di Adji Sarr nga xamante ni dafa tuumal kii di Ousmane Sonko viol nan la fi mën a bàyyee ay way juram ak i jege ñaaleem dem di woo koo xamante ni man na ni si leen wax ñoom nee na xaritam rekk la mu ni kon loolu day firndeel ni kii kenn violé ko mu ni beneen beet ndaw si nga xamante ni moo tuumaloon wala moom la El Hadji Diouf bëggoon a violé dafa bi ko juge bi woowee ñu ñëw dafa indi ay kiloot yu bëree bëri juge bi daal di ko ni ban kiloot la ci ki la bëggoon a violé moom nee na mu ndaw si dem waaxu ba ci kiloot bi maître El Hadji Diouf soloon dal di ni bii la ni kiloot bii la mu ni kon ndax viol boobu wala giñ boobu dees na ko méngale ak bii ñu giñ Ousmane Sonko mu ni loolu la Ousmane Sonko wax kii di juge bi ba tey muy ni maître Bamba Cissé bokk ci avocat Ousmane Sonko yi dal di ne posé Adji Sarr ay question Adji Sarr tontu bu mu neex ka mu ni ko dootuma tontooti mu ni ba mu demee ba mënatu la wax wii mënatu la wax non mu dal di bañ ni dootul tontooti mu ni benn
gannaaw boo xamante ni da daan jaay ci marché ci yenn yi ci Dakar nga xamante ni dafa doon génn ak Adji Sarr dund ak moom lu bari seex ak moom lu bari kooku la maître Bamba Cissé génn photoom dal di ko ne Adji Sarr ndax xam nga kii nee na Adji Sarr bi mu gisee photo bi dafa mel ni ku tiit dal di jël ay noir fumé dal di koy takk nee na juge bi sax di ma xam jàllo ne ko pardon est-ce que doo tekki sa noir vert yi nee na après mu door koo tekki mu ni mais nee na bi ko maître Bamba Cissé nee daal ndax xam nga kii di Adji Sarr dafa mel ni ku muuma ba tey waxul Cheikh Bara Ndiaye di yaatal ba tey ni li tax Adji Sarr nangu la wax ne xam na ko day firndeel ni moom dund na ak kooku loo xamante ni day firndeel ni ba mu ñàkkee lii di ndawam yàgg na waaye bu fekkee nee na xamu ko maître Bamba Cissé mën naa génne yeneen photo wala sax ay vidéo yoo xamante ni da cee ànd ak kooku mu ni loolu kat moo tax Adji Sarr ni ko yow sax du watuma la tontu ndax Pastef nga bokk ba tey Cheikh Bara Ndiaye di xam le ni kii di maître Bamba Cissé nag bokkul Pastef musta demi métin mu amul carte dama amul Pastef lenn Sonko dafa am problème mu bokk ñi koy layal mu nekk jataay bu yaatu wala analyse bu yaatu boo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye def na ko waaye ba tey ñëw na ci li nga xamante ni mooy déclaration bi nga xamante ni moom la kii di Adji Sarr def ni ki démb mu ni kii di Cheikh Bara Ndiaye kat nee na Adji Sarr déclaration bi presque def na ci lu jige 24 heures maanaam ci vidéo 4 minutes bi rek wala 5 minutes mu ni ba tey ñimeegula jàkkaarloo ak askan wi wax direct saa bu waree génn daal dina nekk vidéo buñ ci dañ koy defar colette daggat li nga xamante ni bëggunu mu génn ci ba pare ñu door koo génn mu ni kon loolu lépp day firndeel ni mbir mi ay caaxaan la moom kii di Cheikh Bara Ndiaye dem na ba cité na ci bu baax sax vidéo bi temps bi nga xamante ni moom lañ ci nekkoon doon ko defar waaye ni nga xamante ni noonu la kii di maître El Hadji Diouf taxawee dem ba ci plateau TFM ba xas ka fa moom Cheikh Bara Ndiaye Cheikh Bara nag nee na ko maa ngi lay xaar te yàkkamtiwu ma nee na ko maa ngi sa ay audio Adji Sarr yi yoo xamante ni yow boo ma mayee sax génnee wax publiquement ni may nga ma génn ci benn dagg et cetera bu ndaw ni ko yow ak lu mat fukki nit ak ñeent ñoo xamante ni Adji Sarr cité na leen dal di wax noo xamante ni ñu ngi ko koy def dal di ga ni yow maître El Hadji Diouf kat yaa taxaw wax ni Adji Sarr kat dafa jekk ba ko wéet ak moom rek dina am lu sa xel dem ni ko kon yow maître El Hadji Diouf comme wéet nga ak moom nag est ce que dafa am lu sa xel dem ni ko audio yi dëgg la te mu ngeeg man ñu bari yor nañ ko ni ko yow ak ñenn ci waa APR mu nekk analyse buñ ci daal moom la kii di Cheikh Bara Ndiaye andi woon tey ñu àndoon ci ak moom di leen jox dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf